daanaka ñaari mbubb rek nga xamante lu am ñaari mbubb la am jamono metti woon na it ba àgg ci lu ñu xëy dépasse bu ñuy joxe ci kër gi képp dawul am te daw ko wuti fenn daawul génn di tukki fenn mbaa muy gane ñi mel nii rek nga masuma dafa àgg foo xam nag mënatu la ñàkk a feeñ moo tax ñi xamut te xam ko ci jamono yi rek dañuy jàpp ne lii lu yees la wala lu ñuy programme propagande wala waaye nit ñi def ba ku la gis yëg Sëñ Tuubaa loolu kenn mënu ko tappale du lu ñuy tappale du lu ñuy campagne du lu ñuy propagande waaw nit ñi am yëg-yëg ne la jàkk rek yëg ci yow Sëñ Tuubaa loolu liggéey bu yàgg la te sa digg ak Sëñ Tuubaa képp lay doon du doon sa digg ak kenn te dafa yàgg ci moom naka jëkk noonu la ma samel am na ay jamono loolu suñu soñ boo ngi fi ak ci ginnaaw suñu soñ bi yëpp suñu Moustapha xasida mi moom it ku yàlla yàgg a teg ci yoon wi la naka jëkk ba mu nekk ci biir ke suñu soñ boobu gannaaw bi yëpp waaye suñu am surtout lim ko magee bëriwut waaye noonu la daa laxasoo topp ci ginnaaw du soli daal di takkaayo di fanaanee bind ngir di bind di ko bindal xasida fu mu toll ak alxuraan di ko jox te sàkkut woon ci moom dara loolu ngërëmu Sëñ Tuubaa waaw lu mel noonu nag boo ko booleeg bokk ci Sëñ Tuubaa ba noppi nag amee yitte noonu foo mënta àgg amut rek da ci am loo xam ne sax wax ko moom cat lay far jur te loolu yi duma ko bëgg waaw ndax ku la bëgg dong lay catu fi mu ne te nit mën naa wax sax ba catu boppam te du ko yëg waaw moo tax waaye daal xam naa ne ku ko jàpp nga ku wér jàpp nga ci lu wér. ñun ñii nga xam ne it ñoo fa nekk ndax kenn umpalewul ne Sëriñ Fallu daanaka ba Sëriñ Amsatu tàmbalee ab liggéeyam ci yar ak jàngale daanaka dafa xaw a summi am mbubbam rek solal ko ndax muy dafa tas daaram jël ay dongaam jox ko ak njabootam ña ci tolloon ci war a dem ci moom yëpp mu jël leen dem jébbal ko kon day mel ne dafa yàgg ñun ñi ñëpp mu taxañ ñu teg ñu ci loxoom musu cee am ak bëgg musu cee am ak bañ daaw fa taxaw sax di ñu xool ak di ñu lijjanti waaye tey jii ñun ñi fa jaaroon ñëpp xam nañ moom lim ñu bëggaloon xam nañ it lam gisoon ci Sëriñ Amsatu te booba kenn gisu ko lam gisoon ci moom ba tax mu fopp léppam njabootam gépp jox ko ñun ñi ñëpp gis nañ ko xam nañ ne lu baax rek la ñu bëggaloon nee na kon ñun ñii mi ngi ñuy soññ bu baax a baax ci nañ ca war a taxawee ñu taxawee ca nañ ca war a jàppe ñu jàppe ca noonu ànd kook suñ kilifa ya nga xam ne ñoo fa nekk fi mu ne ba tey nekk ca liggéey ba wàccaguñ te fas ñu yéene wàcc mukk ndax kañ nekkandool ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi wàccul muy Sëriñ Cheikh Ahmadou ak Sëriñ Abdou Lahad ak mboolem seeni mbokk yañ fa nekkal ñëpp ñu ànd kook ñoom lañ ca war a taxawee lépp ñu taxawee. waaw kàddu yu mujj yi de mooy ñu xam ne bisu xasida du bisu caaxaan te it pas-pas kenn du ko wute àdduna jëfi pas-pas kenn du ko wute àdduna waxoon naa ko ci ndaje miñ mujj am rek ñun ñëpp nañ maase summiku te bàyyi fale àdduna ndax Sëñ Tuubaa kat àdduna mooy am noonam bi gën a fés ndax nee na dama jugoon di daw àdduna topp ma may daw ba mujj sama borom ni ma taxaw àdduna ñëw wër ma moo tax ku bëggatee es ci man da ngaa jéggi àdduna li fekk nag ñi ngi xalaat àdduna di ca yam di ko bëgg di ko wut jote ci waa dara lu jafe la nag waaye nit ki da koy jéem rek nañ ko jéem nañ fexe ba summiku ci àddina bàyyi bëgg àdduna te jublu Sëñ Tuubaa kese bu ñu àggee ci bis ba kenn ku ne na nekk ci luy yéwénal ak luy defar te nga xam ne dem di siyaare ji sëñ bi taxu ñoo jug de waaw am na ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy bu ñu àggee taxaw ci wetu sëñ bi mujj ko far la jël te loolu jëru ko am na ñoo xam ne dañuy àgg sax di ko gaañ am na at moo xam ne gis naa koo xam ne dóor àgg na ko ci def sëñ bi te loolu doo xam lu muy niru am na loo xam ne da nga du xam sax ndax pexe seytaan da cee dugg wala lu mu doon dañu ànd ko dal ak ko bi yar kenn ku ne fa nga ne kuñ taxaloo woon ca àll ba ngir liggéey boo fay defee nga jàpp ne yéen Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal te mi ngi lay gis te bu fay jotee moom képpay fayloowul kenn maanaam mbirum fay ak defar moom sëñ bi da cay fiir joxu kenn